xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. parti Pastef di wane ak dëgër laayam waaye nag ak gën a taxaw rek ngir daal di dem ba mu jeex ci mbirum interprétation bu loi d'amnistie bi ki nga xam ni moo di député bii di Ismaïla Diallo di minimiser vague yi nga xam ne sax mooy am ci ñàkk d'accord gi nga xam ne ñenn ñi ñàkk nañ ko d'accord ci loi d'amnistie bi ñu bëgg a interpréter te député bii di Amadou Ba daal di ko yóbbu ci assemblée nationale di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. moom mi nga xam ne moo di Ismaïla Diallo nekk vice président bu assemblée nationale wala sax vice président bu l'assemblée nationale moom mi di Ismaïla Diallo moom mi daal mi nga xam ne ni te ñun ñii daal dañoo préparé wu bu baax a baax maanaam daal dañoo waaj ngir nag daal topp li nga xam ne moo ci suñu dynamique daal nag daal loi d'amnistie boobee kon daal jàpp na ni moom mi dinañ ko voté waaye tamit daal di jàll ci leneen neen nag daal li ñu war a comprendre nag mooy Pastef mi ngi ci logique am ba tey ba tax na moom mi muy xam leen daal ñi nga xam ne nag ñooy kuréel gi ëmb ñi nga xam ne ñoo di victime yi maanaam daal ñi nga xam ne ñoo loru woon ci événement politique yi amoon ci atum 2021 bu 2024 mu ne ñooñu daal dañ leen a jox dëgg ci mbir moomee nga xam ne ñu ngi koy amal mu nekk ab proposition de loi loolu la déclaré ci RFM ba tey moom mi daal ginnaaw bi nga xam ne opposition bi ñu ngi réclamé ngi naan di abrogé boobu lépp loi indi abrogation totalement daal daal di koy abrogé totalement moom mi nag mi ci indi ay leeral neen nag daal bu fekkee rek dañoo abrogé loi bi totalement loi bi nag du nekk loo xam ne lu rétroactif la te su boobaa nag daal booba duñu mën a am rek li nga xam ni moo di ay preuve mu ni nag kon dañoo war a xalaat bu baax a baax te li nga xam ni moo di contenu juridique yi neen nag daal moom Ismaïla Diallo kon ku comprendre moo gën a comprendre mbir mi ñenn ñi moo tax kon mu jàpp ni nag daal dañoo war a rek proposition de loi ba ñëpp ci assemblée nationale loolu dañ ko war a voté kon ngir bu ko defee nag ñu daal di mën a yàlla ci leneen ba tey moom mi ci lim daaneele sax daal muy xam leen nag ñi nga xam ne rek dañoo bëgg a manifester noonu ñi daal seen àq la nag mën a ak seen yàlliif bu ko defee ñu daal di mën a manifester bu dee nag d'accorduñ ci mbir yi nga xam ni moom la ñuy def waaye daal nañ ko def jaarale ko rek ci li nga xam ni moo di yoon loolu kon daal di xamle daal di wax ne daal kon loolu lu am solo lay doon. mbirum bor yi nga xam ni réewum Sénégal daf koo nëbbu loolu Pape Malick Ndour daan na ci dikk ki nekkoon ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour moom mii nag daal daan nay wax ni mbirum bor yi ñuy wax daal mu toll ci 4 milliards ñu ne Sénégal daf ko nëbbu te loolu nag mi ngi xewoon ci jamonoy Macky Sall te loolu yi Fonds monétaire international daal di koy sax dëggal moom Pape Malick Ndour mii daal mi nga xam ne ni yooyu yi ñu leen di giiñ loolu yi dara du ci dëgg mu ne daal ay accusation la yoo xam ne nag daal yoo xam ne yu tegwul fenn la te it ay kàcc la loolu yi kon daal déclaré ci ab interview boo xam ne doon na ko amal ci France 24 waaye nag daal moom mii sax jàpp na ni dañoo respecté wul li ñuy wax principe du contradictoire maanaam daal bu ko defee ñaari parti yëpp ku ci nekk mën a indi li nga xam ni moo di saw lay ba tey moom mi daal mu jàpp ni document yooyee document la yu tegul fenn ndax ñi nga xam ne daal ñoo di ay responsable am wala sax ñoo di ay responsable ci seen kuréel seen parti boobee joxewuñu rek li nga xam ne moo di seen ay version ci boobu leen mbir neen nag daal gouvernement bi nga xam ne moom mi ci la bokkoon laalewuñ dara ak ci allégation yi nga xam ne daal dañ koy wax ndax nee na ñoom ñi ñoo tax ba Sénégal daal di génn ci ñu fukki réew ak juróom yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk kon ci àdduna bi loolu yi kon la daal di xamle loolu nag nee na li ko waral mooy ay réalisation yu am solo yoo xam ne ñoom ñi daan nañ koy def loolu yi kon la Pape Malick Ndour daal di xamle ba tey xamle ni Alliance pour la République ñoom ñi nag daal daan nañ ñuy saisir ñi nga xam ni ñoo di Fonds monétaire international di FMI ngir nag daal ñu daal di amal ab séance de travail boo xam ne nag daal ñoom ñi kon dañuy indi seen version ci boobu la mbir ba tey daal muy xamle ni kon daan nañu bind ab lettre FMI ñi di wax ne daal ñoom ñi kon am nañ ay documents yoo xam ne nag documents yu confidentiel la waaye tamit am nañ ay documents yoo xam ni document public la yoo xam ne ñoom ñi daal bëgg nañ ko présenter kon ngir wane nag daal crise amu fi loolu yi la ancien ministre bi kon daal di xamle. jàppante ya amoon ca Saint-Louis bu moytuwul fukki marsa ambila ak ñeent yi Korité bi ci kaso bi la leen di fekk ab affrontement bu amoon ca Saint-Louis daan nañ ciy teg loxo fukki marsa ambila ak ñeent ñoom ñi rek daal ñu nar a defee li nga xam ne moo di Korité bi kon ca kaso commissariat central bu Saint-Louis daan nañuy defeere ca parquet ba 14 marsa ambulant loolu mi ngi xew àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars li ko waral nag mooy bokk goo xam ni bokk nañ ko ci ab manifestation bu kenn autorisé wul waaye tamit daal di yàq li nga xam ne moo di alalu jàmbur ak def li nga xam ne moo di violence ak yu ni mel loolu yi kon daal moom lañ leen toppee ak yeneen mbir yu bëree bëri ginnaaw ba ñu daal leen di placé sous mandat de dépôt ñoom ñëpp marché Tindiéguine ba nekk ca Saint-Louis mercredi bii ñu weesu daal moo nekkoon nag ab affrontement boo xam ni bu métti la amoon fa ci diggante ñi nga xam ne ñoo di marchand ambulant yi ak ay agents municipaux ginnaaw bi nga xamee ne daal ñoom ambulant yi dañ leen a jëlee fañ doon liggéeyee le 20 février bi ñu génn mu nekkoon ca avenue Macky Sall loolu yi ñi ko defoon du ñeen rek ñu dul municipalité bi
ginnaaw ba nag ci lañu organiser ab manifestation boo xam ne nag moo daal di mujjee jur ak ay mbir yu doy waar ndax daal doon nañ taal ay pneu ci li nga xam ne moo di kaw tali bi waaye tamit daal di koy barricade li nga xam ne rek moo di yoon wi waaye tey ñoom ñi ñu daal di attaqué nag ñi nga xam ne rek ñoo di agent municipaux yi ak daal di leen sànni ay xeer ak yu ni mel ci ginnaaw ba tamit daal ñoom ñi li taxoon dañu daal leen fay jëlee mooy ginnaaw boo xam ne dañu occupé woon foofee ci loo xam ni nag lu jaarul yoon la waaye nag ci boobu la jàppante daal am na sax ñenn ci ñi nga xam ne ñooy agent municipaux yi ñoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu loolu daal ginnaaw ba ñu daal nag taal ñaari oto yoo xam ne kon ñoom ñi daan nañ koy yàq ci loolu lii ci la ñuy alerter ñi nga xam ne ñoo di policiers yi brigade spéciale d'intervention du BSI bu commissariat central bu Saint-Louis ci loolu yi kon ci la ñuy ñëwee daal disperser boobu le ful ci ay grenades lacrymogènes ci yooyu les circonstances sax ñi nga xam ne ñoo di ndawi commissaire Diallo yi daal ci lañ jàppee fukki nit ak ñeent ñoo xam ni ay manifestants lañ liñ leen di toppee nag mooy participation à une manifestation non autorisée, rassemblement illicite sur la voie publique, violence, foi des faits ayant entraîné des ITT maanaam des ITT de 7 jours d'instruction, dégradation des biens publics et actions diverses comme ñoo ñi loolu yi la ñu leen toppee. vendredi 21 mars bi ñu génn loolu ci lañ levé woon immunité parlementaire bu député bi di wuyu ci turu Moustapha Diop moom mi nekk sax maire bu Louga ci ginnaaw ba nag bi nga xamee ni six d'instruction bu première et cinquième cabinet du pôle judiciaire financier PJF daan nay sàkku loolu ci mbirum Tabaski Ngom ci ab détournement boo xam ni mi ngi toll ci 700 millions de francs CFA ci ginnaaw loolu yi nag moom mi nekkoon ministre ci jamonoy Macky Sall mën nañu wax ni mbir moom du ci wéet benn yoon ndax daal ab rassemblement boo xam ni ay alliés ñu ngi koy wàcc mu war a am samedi 29 mars préfet bu département bu Louga daan nay joxe kon faveuram ci boobu la mbir mu war a am vendredi lieu bi ak horaire yi nag daal daan nañ koy bind maanaam heure bi nga xam ne moom la rassemblement bi war a am kon ak fan la war a amee loolu yi kon daan nañ koy bind rassemblement bi war a am ca place publique bu Mansour Bouna Ndiaye bu fukki waxtu jotee jàpp fukki waxtu ak juróom-ñett. directeur bu programme bu TFM di télévision Futur Média Bouba Ndour moom mi nag daal daan nay réagir ginnaaw bi nga xamee ni dañoo woote ab boycott ci li nga xam ni moo di GFM muy groupe Futur Média moom mi nag daal kon daan nay wax ci boobule mbir ci vendredi bi ñu génn ginnaaw ab jàppante boo xam ni dafa amoon ci diggante Amadou Ba bu nekk député bu Pastef ak ki nga xam ni moo di Badara Gadiaga di ab chroniqueur ci télévision boobee di Futur Média ci émission bu jàkkaarloo moom Bouba Ndour mi daal nee na nag daal faluñu rek ay nit ngir ñu investir les plateaux de télévision waaye daal dañu leen a fal ngir ngeen liggéey loolu kon la daal di xamle moom mi nekk ab frère ci ki nga xam ne moo di Youssou Ndour nee na chaîne bii daal di TFM moom mooy des di nekk seetub sénégalais yi moo xam nag ak appréciation yuñ ci mënti am ba tey moom mi muy xam leen daal dafa am jamono boo xam nag pour politique la waaye tamit am beneen jamono boo xam nag pour liggéey la muy nag ñi nga xam ne daal dañuy woote rek ngir boycott ci télé bi nga xam ne moo di TFM leen rek lañ war a def muy dem liggéeyi ngir mën a redresser waat nag kon li nga xam ne moo di réew mi ba tey moom mi sax daal mi nga xam ne ni jàkkaarloo nag ñu boycotté ko wala ñu ñàkk koo boycotté dafay des di nekk émission bi ñu gën a seetaan ci réewum Sénégal depuis ñu créé ko ak léegi mu toll ci 11 ans jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo